بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. mbokki jullit yi noo ngi dellu si jotaay yi ñu sumboon ci settantal téere borom bi subhanahu wa ta'ala di ñaan yàlla subhanahu wa ta'ala mu wërsëgal ñu déggin wu jub ak jëf ju sell ci lañuy déggee ci téereem bi waaye mu nangul ñu ko. tey ji ñu bëgg a taxaw ci laaya ju mag bal laaya ji gën a màgg ci téere borom bi subhanahu wa ta'ala siiwee ci laayatul kursi nekk ci suratul baqara aaya ñaari téeméer ak juróom fukk ak juróom aaya 255 fi borom bi subhanahu wa ta'ala waxee ni allahu la ilaha illa huwa alxayu alqayyum la ta'xuduhu sinatun wala nawm lahu ma fi alsamawati wa ma fi alard man dha alladi yashfau indahu illa biidnih ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا يجي mbokk jullit yi mooy laaya ji gën a màgg ci téere borom bi subhanahu wa ta'ala di laaya ji sa gënit la koy tegtale mooy ne yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam musoon na laaj ubay ibni kaab radiyallahu taala anhu ne ko waaw ndax xam nga jan laaya moo gën a màgg. ubay ku mokkaloon alquran bokkoon na ci ñi mokkal alquran si saxaaba yi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. yenente bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ko ndax xam nga laay ji gën a màgg ci téere borom bi subhanahu wa ta'ala. ubay ne ko allahu wa rasuluhu a'lam. te loolu teggiinu saxaaba yi la woon bu leen yenente bi sallallahu alayhi wa sallam laajoon dara dañ naan ko yàlla ko bu yenenteem rek ñoo xam. doonte ne yenn saay danañu am lu ñu xam waaye duñ ko bëgg a wax ndax lan dañoo bëgg a dégg ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mu xibaare leen ak mu wax leen ak mu jox leen xam-xam. loolu yi moo doon seen teggin. waaye ubay ibn kaab bi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam insisté ci laaj bi ci la ko wax ni allahu la ilaha illa hu balaay ja jeex. yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di kontaan daal di fëgg dënn ubay ne ko li yahnaka al ilm abal mundir. daal di koy félicité ci xam-xam bi ko yàlla subhanahu wa ta'ala wërsëgal ñu ko doon dàkkantale abul mundir. kon ci xadis boobee yenente bi sallallahu alayhi wa sallam saxal ci ne laaya jii di laayatul kursi moo gën a màgg ci téere borom bi subhanahu wa ta'ala moo sa gënit gën saa màgg. looloo waral ñu xiirtal jullit bi mu koy jàng ci ay barab yu bare subaak ngoon. bokk ci tuddee ñuy tudd yàlla subhanahu wa ta'ala la ñuy tuddee adkaar ci suba gi ak ci ngoon gi. waaye it saa suñu sëlmalee julli farata yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ci xadis bu wér mu ne ki nga xam ne nii saa su jullee su sëlmalee ci julli farata fi jàng laaya bi laayatul kursi kookee dara doxul digganteem ak dugg aljana lu dul mu faatu. dee rek moo dox digganteem ak dugg aljana. loolu lépp dafay wane màggaayu laaya ji. waaye loolee mbokki jullit yi dara waralu ko lu dul laaya ji la mu làmboo ci ay mbir yu mag. laaya ji la mu dëxëñ ci biir ci ay melokaan yu tedd ñeel borom bi subhanahu wa ta'ala
ak àq bu mag bii nga xam ne moom la am ci mbindeef yi te muy jaamu ko moom kese bañ koo bokkaale dara saxal ji ko laay ji di saxal ci saxaliin woo xam ne daf saa jóge tudd ay melokaani yàlla yu mag yi nga xam ne mooy waral sellal googee ak wéetal giñ ko war a wéetal ci ak jaamu mu tudd fi ci laay ji ci ay melokaanam moom borom bi subhanahu wa ta'ala ak i turam yu mag yu tedd looli lépp moom moo waral laay ji mag lool lii di jaamu yàlla nag comme na ko borom xam-xam bu mag melale tur la woo xam ne dafa ëmb làmb mbooleem loo xam ne lu yàlla subhanahu wa ta'ala bëgg la ci ñun gërëm ko moo xam ci wax yi la wala ci jëf yi wala lu feeñ la wala lu nëbbu loole jaam bi def gim koy def ak jaamu la moo tax mu war koo defal yàlla kese war koo defal keneen ku dul yàlla ndax yàlla da koo bëgg ci ñun da koo gërëm bis boo ko tuxalee defal ko keneen ku dul yàlla subhanahu wa ta'ala tàbbi nga ci lii ñuy tuddee bokkaale nga ak yàlla subhanahu wa ta'ala ay mbindeefam te moom yàlla subhanahu wa ta'ala moo def loo xam ne amul kenn ku ko mën a def ku dul moom moo jaar ak yow jaam bi foo xam ne amul kenn ku jaar ak yow foofee di dotti ay xéewalam sa kaw ci sa kaw saa su ne muy baawaan loolee lépp war a waral nga war koo delloo nag àq bii nga xam ne moom moo koy am ci yow moom kese war ko wax defal keneen laay ji bokk na sa la gën a màgg la muy saxal muy loolee ba tax na insha allahu taala dinañ am ay taxawaayu settantal ci laay ji xëj na du doy ci benn jotaay waaye ci jotaayu tey bii rek dinañ ci jukki la laay ji tijjee te mooy àq bi ñu wax léegi borom bi subhanahu wa ta'ala wax ni allahu la ilaha illa hu kii di allah te mooy yàlla nga xam ne moom lañu war a jaamu turam wii nga xam ne mooy allah di tur wi gën a màgg ci turam yi te la muy firi mooy ki ñi jaamu ñu ngi ko jëlee ci baatu aliha ci làmmiñu arab mooy jaamu al ilah mooy ki ñi jaamu moo tax mu teg ci ne laa ilaha illa hu amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom yàlla subhanahu wa ta'ala moom rekk moom moo yeyoo ak jaamu moom rekk moom moo yeyoo ak jaamu comme niñ ko saxalee woon léegi ba tax na baat bii di baatu laa ilaha illa allah nekk baat bu mag mbokki jullit baat bi dugal nit ki ci lislaam kadalika baat bi nga xam ne nit ki bu faatoo ci loolee dugg aljana man kaana axiru kalaamihi laa ilaha illa allah daxala aljanna yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ni ki nga xam ne nii la mujj ci aw làmmiñam mooy baat bii di laa ilaha illa allah day daal di dugg aljana kon ñu gis ne ci ngay duggee ci lislaam waaye boo demee bay génn àdduna si mu nekk mbir moo xam ne moom nga gëm ba génn àddina mu mujj ci sa làmmiñ yow da ngay daal di dugg aljana kon mooy baat bii dugal nit ki aljana kon lii màgg na mbokki jullit yi waaye nag du wax ko nii rek ci làmmiñ baat la boo xam ne nit ki daf koy fas ci xolam la baat ba làmboo ci maana ci ne ca dëgg-dëgg war ñoo jaamu kenn ku dul yàlla subhanahu wa ta'ala loolee jaam bi fas ko
moo tax baat bi dafa ami charte yooyee fawwu jaam bi matal ko baat bi soog koo jëriñ. bu fekkee ne matalul charte ya baat bi da ko jëriñ, kàddu gi du ko jëriñ. bu ko doon wax junni yoon ci bis bu nekk du ko jëriñ, mbaa lu ko ëpp du ko jëriñ. charte yooyu juróom-ñaar la, charte yooyu juróom-ñaar la. boroom xam-xam bu mag dajale na ko ci ñaari bayt ci ak nose, gannaaw ba mu jiitalee ne ka koy wax du ko jëriñ lu dul mu dajale ñaari charte yi. muy xaafid al-allaama xaafid xakami rahimahullah bi mu waxee ne wa bi shuruutin sab'atin qad quyyidat, mu ne baat bii day ñu ngi ko tënk ci juróom-ñaari charte yoo xam ne fi nusuusil waxyi haqqan waradat. charte yooyu charte boo ci jël rek tegtalam da nga koy fekk ci alquran ak sunna. ci alquran ak sunna moo tënk baat bi ci juróom-ñaari charte yooyu. charte boo ci jël rek am na dalil ci alquran ak sunna. al ilmu wal yaqinu wal qabulu wal inqiyaadu fadri ma aqulu wa sidqu wal ixlaasu wal mahabba waffaqaka allahu lima ahabba. mu dajale juróom-ñaari charte yooyu ci ñaari bayt yi. doonte ne jotaayu tey bii du ko mate, waaye insha allahu taala ci jotaay yii di ñëw dinañu taxaw ci charte yooyee benn bu ci nekk la say tegtalam ak naka la ko jullit bi di dëggalee ngir baat bii mën koo jëriñ, wax jam koy wax mën koo jëriñ. looloo waraloon yéefaru Màkka yi nangu woñ ko woon wax, ndax wax ko ci làmmiñ la rek déedéet, dañoo xamoon la baat bi di firi, xam ne buñ ko waxee dinañu bàyyi mbooleem luñ doon jaamu walis borom bi subhanahu wa taala, ñu lànk ne duñ ko wax. waaye tey bari na ay jullit ñoo xam ne dañuy wax laa ilaha illa allah ba noppi wëlbatiku du wuuteeg baat boobee di contre lañu wax ci seen làmmeñ ci seeni jëf. ba tax na charte yooyee dina baax ñu xam ko, xam la mu wëndu ngir mën a dëggal baat bi. wallahu taala aalam wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.